sëñ Moussa Cheikh Moussa sa salaatu ñu koy wax sallallahu ala Muhammadin maanaam lim bi ma ci joxe nii 5555 maanaam moo xam ni dafa am loo xam ni dalaa tere nelaw nga ragal ko ci wàllu lu mu mën a doon ci say nooni àddina ak ci sa nooni biir ak ci say jafe-jafe àddina yoo xam ni wër na leen ni lii tey jii boo génnoon wala bu génnee nga am ci jafe-jafe mu wër la ni yaa ngi ko takk ci sa xol te mënoo koo fajal sa bopp nga toog nga def sallallahu ala Muhammadin 5555 da ngay jiital 5000 def 500 bi def 50 bi def 5 boo paree rek ci jamono ji nga paree nga ni yàlla lii ma def ci salaatu ala nabi def naa ko addiyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li la teree nelaw nga ñaan sunu borom ni ko dama bëgg nga dox sama digganteeg loolu sunu borom dana la ci musal bu fekkee nag dangaa bëgg leneen ñëw ci ay xéwal moo xam da ngay wut liggéey wala ngay wut soxna wala ngay wut borom kër wala ngay wut wërsëg wala lépp loo xamante ne nii bëgg nga ko bëgg cee jot te mu tëlaa nelaw nga def 5555 boo paree rek def addiyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan loola sunu borom dana la ko fajal maanaam 5555 sallallahu ala Muhammadin xaju